effectivement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla wóolu yónni ko jàngal nañu naam ay ñaan salaat yu macha allah salaat ibrahim yi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim ba mu jeex comme niñ ko defee suñu julli wala bu ñuy ñaan. donc loolu effectivement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko jàngal na ko sahaaba yi ridwanullahi alayhim. tandis que salaatul fatihi allahumma salli ala muhammad al fatih ma awle comme ni ko ñu bëri yaakaaree ni waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàng wala boog moom moo ko jox diw ainsi de suite loolu existé wul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko jàng mosu ko jàngal sahaaba yi radiyallahu anhum. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko xamal sahabatul kiram sahaaba yi jànguñu ko jàngale wuñ ko. même ñeent ngiri imam Malik imam Abu Hanifa Shafi Ahmad ibn Hanbal jàngale wuñ ko te également donc binduñu ko ci ay téere wan ni noonu lii yonent sallam moom moo ko jàngale. amul benn preuve boo xamante ni di nga ko andi ne lii hadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. ça n'existe pas. kon nañu góorgóorlu jàng suñu diine xam suñu diine xam ni li yàlla di nangu mooy li dëppoog jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. donc ñaan bi yonent sa jàngale mooy salaat ibrahimiya waa salaatul fatihi plus tard la ñëw. waaw kon kuy wax na jàpp ni plus tard la ñëw mais ñu bañ ko askanele yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.